yow mii di naarub gànnaar yaa ngi nii sama kanam yow laay rey jël sa yóor gi jox ko Mbaxana Njaay mu faj sama doom ji buur reylu naaru gànnaar ñu rey naar ba génne yóor ga jox ko Mbaxana Njaay mu faj ci doomi buur bi. yegg si leen ak jàmm ci seen yóbbal seen bi leen di indil ay yóbbal yu am solo te di leen jàppale ci seen dund yaa ngi ci biir aboneel te def ko sa yitte seen yóbbal njariñu askan. salaamaaleykum wa rahmatullah seen yóbbal TV jariñu askan wi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bége di kontaan ci àndaat ak yéen tey ci beneen vidéo bu am solo ma lay wax ni kon vidéo bi teewlu ko nga seetaan ko ba mu jeex ndax dina am ay njariñ yu am solo yoo ciy jële ñu fas yéene leen a nettali benn histoire boo xam ni képp ku ko seetaan teewlu ko dina la jariñ ci sa dund. balaa loolu nag dama leen di wax ngeen di aimer vidéo yi dee leen like vidéo yi ngir gën ñoo yokk doole loolu rek lañ leen di ñaan su dee abonné go nga abonné activer cloche de notification bi bu ko defee bépp vidéo bu duggati YouTube dina la xamal ni seen yóbbal TV dugal nañu vidéo bu bees. vidéo tay bi nag histoire la bu ñu leen di nettali histoire bi nag li ko tax a jug boo ko teewloo di nga xam ni nit ki lépp loo yéene na fekk muy lu baax ngir bu dee ab safaan mën naa wëlbatiku ba lor la waaye itam bu dee njariñ it li ñuy wax naan yéene néeg la boroom a cay fanaan. ñu yaatal dafa am benn waay bu tudd Mbaxana Njaay nekk ci benn dëkk yàlla defal ko teraanga mu am alal lu ci mel ni ay nag ay bëy xar ak yeneen sunu boroom defal ko teraanga mu am benn naaru gànnaar bu nekk ci dëkk bi waaye nag yàlla def ko mu am xolub kiñaan iñaane Mbaxana Njaay xéewal gi nga xam ni moom la ko sunu boroom defal. naaru gànnaar bi mu dëkkee ak Mbaxana Njaay mënatul a muñ teraanga ji ko yàlla defal mu ni da koy fexeel nan la koy fexeele mu ni day dem rambaaje ko jaxase ko ak buur bi ngir mu génne ko dëkk bi mbaa mu faagaagal bi mu demee ci buur bi waxtaan ak moom ni ko kii di Mbaxana Njaay de alalam ju bari ji mu yor ci dëkk bi boo jugul ci moom mën naa dem ba indil lay jafe-jafe mbaa sax mu nangu nguur gi ci yow. buur ni ko kon nu may def mu ni ko da nga koy génne dëkk bi te boo koy génne dëkk bi da nga koy wax ni ko lépp loo yor teg naa ci loxo nga xam ni day génn dëkk bi moom rek ak soxnaam. buur bi woo Mbaxana Njaay ni ko bis ni ki tey génne naa la dëkk bi foo xam demal waaye nag yemuma ci génne la dëkk bi waaye alal ji nga am yëpp tey buur teg na ci loxo. Mbaxana Njaay daal di ànd ak soxnaam ñu gàddaay dem ba ca ginnaaw dëkk ba mu sanc fa këram daal di fay dëkk ànd ak yàlla. ñu dem ba jëmmi jamono jaan ñëw nuyoo ak Mbaxana Njaay ni ko dama bëgg a ñëw dëkk ak yow. Mbaxana Njaay daal di ciy waxtaan ak soxnaam soxna si ni ko déet loolu moom bu mu jëm kaw jaan daal sama xel dalul ci ñuy dëkk ak moom. Mbaxana Njaay di xamal soxna si ni ko te ngaa bàyyi ñu dëkk ak moom ndax li ñuy wax naan dëkkandoo jàmm ca gën te bés mën naa ñëw ñu soxla ko wala mu soxla ñu. soxna si daal di dégg ndigal ñu bàyyi jaan mu dëkk ak ñoom. ñu dem ab diir li nga xam ni mooy max daal di ñëw nuyoo Mbaxana Njaay ni ko dama bëgg a dëkk ak yow. Mbaxana Njaay ni ko bismillah man ngaa dëkk. ñu demaat ab diir li nga xam ni mooy yemb ñëw ni Mbaxana Njaay dama bëgg a dëkk ak yow. Mbaxana Njaay d'accord ni ko man ngaa dëkk. ñu demaat jëmmi jamono li nga xam ni mooy xorondom itam daal di ñëw ni Mbaxana Njaay dama bëgg a dëkk ak yow. Mbaxana Njaay ni ko bismillah man ngaa dëkk. ñu tegaat ci ab diir picc mi nga xam ni mooy jaxaay daal di ñëw moom itam ni Mbaxana Njaay dama bëgg a dëkk ak yow. Mbaxana Njaay nangul ko ko. ñu daal di dëkk nekk ci dëkkin wu rafet ba ci yàgg dëkk ba commencé xumb commencé bëri nit. Mbaxana Njaay itam commencé yàlla di ko wërsëgalaat muy commencé di amaat alal comme na mu ko amee woon. naaru gànnaar ba di dox bés ba romb dëkku Mbaxana Njaay ba mu xumb mu daal di amaat na xaru xol kañaan jàppaat ko mu xam ni li mu doon def antu mu delluwaat ca buur ba ni ko buur Mbaxana Njaay mi nga génne woon ba mu dem dëkk ca ginnaaw dëkk ba de dëkkam ba xumb na nit ña bari nañ alal ja bariwaat na te sax na ma ko gisee ma ngay dajale mbooloo te mbooloo mais li mu ci yéene mooy bu demee ba am doole ñëw faagaagal la nangu nguur gi ci yow kon nag faaw nga jur ci moom. buur ni ko lu may def mu ni ko da nga koy woo ba mu ñëw nga sant ko loo xam ni wóor na la ni mënu ko su ko deful nga rey ko. buur ni ko kon baax na. buur daal di woolu Mbaxana Njaay
keroog bi Mbaxana Njaay ñëwee toog ak buur ni ko Mbaxana Njaay dama bëgg nga indil ma sama caay ja nekk ca Pël Njaay balaa jant so te boo ko deful dinaa tàqale sa bopp ak sa baat. Mbaxana Njaay dellu ca kër ga daal di sëngeem dëkkandoo yi ni ko ah Mbaxana lu xew mu ni leen buur de damaa wóolu sant ma loo xam ni mënuma ko te nee na su ma ko deful dina tàqale sama bopp ak sama baat kon xam naa ni tey damay dee. ñu ne ko loolu lu mu Mbaxana Njaay ni leen buur dani ma naa ko indil caayaam jëca Pël Njaay balaa janta so te fii ñu nekk digganteem ak Pël Njaay doxub weer la maanaam Mbaxana Njaay su jóge woon fa mu nekk war a dem jëli caaya jëca Pël Njaay bala muy yegg Pël Njaay dina ko dox ci diiru weer 1 mois. naka noonu picc mi nga xam ni mooy jaxaay bokk ci dëkkandooy Mbaxana Njaay daal ni ko bu dee loolu la rek na sa xel daal léegi dinaa naaw dem ba Pël Njaay indi caaya ja fi ñuy waxe picc mii di jaxaay daal di naaw dem jëli caaya ja ca Pël Njaay ñëw jox ko Mbaxana Njaay Mbaxana Njaay dem jox ko buur daal di waaru naaru gànnaar ba ni ko bu ko bàyyi de santaat ko leneen lu mu mënul. buur ni Mbaxana Njaay léegi nag li ma bëgg mooy nga indil ma gittaxu daaw bantu gittaxu daaw bu fees dell ak lem. Mbaxana Njaay dellu ca dëkk ba sa ngéem dëkkandooyee ni ko lan la mun leen buur de santaat na ma lu ma mënul tey moom xam naa ni damay dee. ñu ni ko lum la sant mu ni buur nee na naa ko indil bantu gittaxu daaw bu fees dell ak lem te loolu xawma fu ma koy jële. max ni ko ngeen fàttali ko max ci dëkkandooy Mbaxana Njaay la bokk max ni ko loolu de dinaa ci def lu ma man indil bantu gittax ma maxal la ko ba mu mel ni bu daaw. yamb ni ko boo lijjantee bantu gittax su ko maxee dinaa ci def lem ba mu fees. Mbaxana Njaay dem wut bantu gittax jox max ko ba mu mel ni bantub daaw. yamb sol ko lem ba mu fees Mbaxana Njaay jël bant ba dem jox buur. naaru gànnaar ba ni buur bul bàyyi de jéemaatal rek. buur daal di wut ay saakuy dugub tasaare ko ci penc mi jël ay fasi naari góor rëppatal leen ñu rëppaaje ko ba pepp mi jaxasoo ak suuf si. buur woo Mbaxana Njaay ni ko balaa bët a set damaa bëgg pepp mi na delluwaat ci saaku yi te boo ko deful ma ray la. buur dellu sa ngéem ñu laaj ko lu xew mu jaar ak ñoom fa mu jaaroon waxaat leen li ko buur wax. foofu nag xorondom daal di wàcc ci terrain bi moom it ci dëkkandoo yi la ni ko loolu na sa xel daal balaa bët a set maag samay mbokk dinañu roñ pepp mi yëpp benn par benn delloo ko ci saaku yi. xorondom ànd ak i mbokkam ñu defe ko ni ñu ko waxee daal di jël pepp mi delloo ko ci saaku yi. léegi nag kon pexey buur moo ngi bëgg a jeex ci Mbaxana Njaay ndax lépp lu mu ko wax defal na ko te lu ci nekk bakkanam xajoon na ci waaye yàlla ngi koy aar ak dëkkandoom yi mu àndal. foofu nag jaan daal di wàcc ci terrain bi woo Mbaxana Njaay ni ko man daal li ma gis mooy naaru gànnaar bii nga xam ni foo toll moo ngi lay jéem a jaxase ak buur nañu ko fexeel faagaagal. bu dul loolu bés mën naa ñëw mu wax buur bi mu sant la loo dul mën a def te boo ko deful dina la rey kon nag nañ ko faagaagal. Mbaxana Njaay ni ko ah jaan loolu moom nuñ koy defe mu ni ko jaan ni ko doomi buur bi dañu koy bëgg a maye te day sëy léegi ni ñuy def mooy buñ demee bañ ñu suba lay sëy dinaa dem màtt ko moom doomi buur bi te su ma ko màttee li koy faj li koy lugg duma ko wax kenn ku dul yow te li koy faj du lenn lu dul yuuru bopp naaru gànnaar. Mbaxana Njaay ni ko bismillah. bi ñu demee ba nga xam ni doomi buur bi war naa sëyi jaan ñëw matt doomi buur bi commencé yuuxu coow la jàpp xibaar ba siiw doomi buur jaan matt na ko buur jaaxle. bi buur jaaxlee nag lu ne ñu koy xalaat lan mooy sauver doomi buur Mbaxana Njaay daal di ñëw nuyoo ne buur sa doom jii de man mën naa koo faj ba mu wér. buur ni ko boo ko fajee ba mu wér loo bëgg ma jox la ko yow fexeel mu wér rek. Mbaxana Njaay ni ko li ma koy faje du lenn lu dul yuuru bopp naaru gànnaar ba ni bëreet jug ni buur loolu kay kon dina faju léegi xaaral ma ñëw dem gànnaar indil la naaru gànnaar. buur ni ko déedéet duma la bàyyi ngay dem gànnaar balaa ngay dem bay ñëwaat sama doom ji di dee loolu xalaatuma ko yow mii di naaru gànnaar yaa ngi nii sama kanam yow laay rey jël sa yóor gi jox ko Mbaxana Njaay mu faj sama doom ji. buur reylu naaru gànnaar ñu rey naar ba génne yóor ga jox ko Mbaxana Njaay mu faj ci doomi buur bi.
mbokk yi lan lañ ciy jànge naar bi def na ay pexeem di def ay pexeem di def ay pexeem ba kàmb ga mu doon gasal Mbaxana Njaay moom naaru gànnaar ba moo ca mujjee tàbbi. liñ ciy jàngate mooy nit ki lépp loo koy yéene na fekk muy lu baax waaye itam nit ki bis boo dee fexe foo toll nga koy fexeel yàlla di ko ci génne loo fexe yàlla génne ko ci da ngay xam ni kii yàlla sunu borom moo ko téyal boppam nga teel a bàyyi boo ko deful la ngay fexe ci yow lay dellu si waat moo tax ñu ni yéene néeg la borom a cay fanaan. waaye beneen point biñ si mën a jàngate mbokk yi mooy li wolof di wax dëkkandoo jàmm ca gën. Mbaxana Njaay ay dëkkandoom rafetal gu mu rafetal ak ñoom ak yaatal gu mu leen yaatal bëri na yoo xamante ni bi ko yàlla sunu borom bëggee dimbali ci dëkkandoom yooyu la jaar. kon nag képp ku nekk ci barab nga am say dëkkandoo del rafetal kii day tane moroomam ci lii kee tane moroomam ci lii kon ñun ñëpp dañuy soxlante kon nañuy dimbalante. comme rek ni ma koy faral di waxee doomu aadama sunu borom da koo bind ci néew doole te néew doole googu li koy mën a génne ci yenn jafe-jafe yi mooy jàppale gi ko doomu aadama yi di jàppale. ndax waxoon naa ko ci beneen vidéo doomu aadama dafa néew doole jamono ji nga ganee àdduna mënoo dara nit ñi ñoo la doon dimbali ba nga man dara te bis boo fi jugee mënatoo dara nit ñi ñoo lay dimbaliwaat ba jébbal la sunu borom. lu ko jiitu itam ba nga doonee mag ba tële amatoo njariñ nit ñi ñoo lay dimbali dina defal bari na ñoo xam ne tey lépp lu ñu def dañ leen koo defal. kon nit mi ngi ci diggante ñaari néew doole yoo xam ne mooy bi muy soog di gane àdduna mënagul dara ak bi mu guddee fan dem ba màgget mënatul dara. ku xalaat loolu nag jamono ji nga ci tolloo képp koo tane di nga ko dimbali te képp kuy sa dëkkandoo nga rafetal sa diggante ak moom. histoire bi tey lii la woon vidéo bi lii la woon yaakaar naa ni di ngeen si jariñu waaye nag li ma lay ñaan njariñ li bu mu yem ci yow partager ko keneen koo xam ngir moom it mu mën cee jariñu. bu ngeen bëggee vidéo bi gën a am promotion ci YouTube nag da ngeen koy liker comme ni ma ko waxee woon ci commencement bi. lépp luy seen xalaat itam maa ngi koy xaar ci commentaire yi. kon fii la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon ci beneen vidéo jàmm ak jàmm ba beneen yoon ci seen Yóbbal TV njariñu askan wi. yegg si leen ak jàmm ci seen yóbbal seen bi leen di indil ay yóbbal yu am solo te di leen jàppale ci seen dund yaa ngi ci biir aboneel te def ko sa yitte seen yóbbal njariñu askan.